bàyyi leen seen xel yi ngeen di fooye bàyyi leen seen xel yi ngeen di ndax yéen di nax xam nga Sénégal benn waaye dafa mus a wax yàgg na nag ay temps suy wax ak man ma ne ko non saa Sénégal dafa am réalité mu ne ma gis nga sénégalais xamul maslaa nga sénégalais wax di wiiri day gën a dof mu ne sénégalais bay wax moom di wiiri day gën a dof mu ne sénégalais lu mu xam mooy yax bi nga toj ko buy doog a comprendre te après la comprendre waa ji li may doog a wax gis nga yax yi bañ ko commencé toj sénégalais yi bëri dañoo nekk ay nit parce que ñoom loolu lañ xam sénégalais loolu la xam parce que booy wiiri wiiri day dof dof naa la dégguma mais gis nga booy jaar ci digg bi day dégg par force day dégg li ngay wax day bàyyi ma tegal leen benn affaire ñu dem bàyyi la préparer kii bi sa boobu na mi xam ma tegal leen benn affaire. sa boobu moom tey xanaa buñ ko 5 benn aaya bu yàlla wax ne ku toog ci mbooloo di dajaloo di allah allah wala ngay tudd yàlla ko yàlla ko faaraam ma wax de man loolu laa gis. léegi lii naka la mooy mën a nekkee nii ne nii allah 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 dina maçon la wala pingouin pôle nord ak seen mbalaan bu weex bi pôle nord mel ni neige mel ni ay pingouin di boo xooloon seen kanam boo defee bidaa moom bopp kuréel bidaa bu nekk seytaane moo nekk si bopp bi di woote comme yonent bi nu mu ko waxee da mel ñu seytaane dugg quoi zikir boo xam ne ngeen mel ni ku ñu possédé c'est vrai doy na waar dama kii di lii moom boo ko wanee xale day tiit moom tur yàlla ba sañ ngaa wan lii xale vidéo woon ko xale day tiit c'est vrai am na benn boo xam ne bi tiit loo xale xool léegi li ma leen bëgg wax mooy allah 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 maanaam façon wirdu boobu noonu mooy da ngay woo yàlla ok waaleykum salaam da ngay woo yàlla mbokk bul wax fayal sa kii rek bul wax da ngay woo allah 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 ok ma toog ma ne Yunus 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 bu yàggee Yunus lu may wax mais wala la yow loo may doyee sama tur bi loo koy woowee wax ma dara bopp nga naan ko Yunus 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 mu ne waa yow lan la yow Yunus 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 mais Yunus lan nga ne ko naan ko Yunus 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 bu yàggee mu ne saa xoolal boo fontoo de wala mu jaar fu bon naka nga bu dee woowee yàlla ba pare doo ko wax dara yàlla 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 di xaar nga ñaan yàlla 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 di xaar nga ñaan nga continuer yàlla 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 naan waa kii moom du ñaan yàlla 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 1000 francs nga jóg dem moo tax ñu ne leen laa yujadu fi shar'i zikrun illa bi jumlatin mufida charia amul benn tudd yàlla bu rot ci charia lu dul dafa nekk ci phrase bu am sens bu ñu mën a comprendre exemple jëlal subhanallah sell ñeel na yàlla phrase bu ñu mën a comprendre la allah bi da nga koo dugal ci phrase subhanallah allah bi daa dugg ci phrase mooy sell ñeel na yàlla soo ko waxee dañ koy comprendre dafa am sens astaghfirullah maa ngi jéggalu yàlla allah bi da nga koo dugal ci phrase astaghfiru da nga koo dugal ci phrase astaghfirullah gis nga allah bi mu ngi doog a am sens parce que da nga koo dugal ci phrase allahu akbar allah bi da nga koo dugal ci phrase akbar yàlla ku màgg la gis nga allah bi mu ngi doog a am sens laa ilaha illa allah bi dugal nga ko ci phrase laa ilaha illa allah amul benn buur bu ñuy jaamu ci dëgg ku dul yàlla gis nga allah bi mu ngi doog a am sens moo tax ñu ne leen laa yujadu fi shar'i zikrun illa bi jumlatin mufida sharia amul benn zikr bu mu digle lu dul dafa nekk ci phrase bu jub phrase boo xam ne soo ko déggee da ngay am loo comprendre mais soo ñëwee waxee ba ne la Yunus
ma ñëw maa ngi wax ak Baylo ma ne ko Baylo Yunus Baylo di xaar Baylo ne ma Yunus lan ma ne ko Yunus Baylo waa ci lan ma ne ko Yunus la la Baylo di comprendre bu yàggee sax bu neer yi fekkee neer yi les nerfs sont tendus daf may mbéj wala mu mbëkk ma noonu la demee maanaam yàlla kenn du ko woo ci benn tur nii rek kese mais turu yàlla bi daa am lu lu ko war a accompagner am lu war a àndal muy doog a am sens xam nga islam dafa rafet sama gars yi dañuy dem sax ba Allah bi dañ koy bàyyi lu ñu mu def mooy c'est lan la loo ci yëg est-ce que nekkul gàmmu mbott yi comme mbott yi naan ngoog non mujj gi loolu ngay kam mujj gi xoolal Allah bi sax dañ koy bàyyi léegi pour wala di bida ak a garaaw bida ak a ñaaw la même chose lii soo demee beneen dëkk ndeysaan benn la léegi Sénégal lañ jógee Sénégal bii lañ maye ñu dem benn dëkk asiatique ñoo am nañ beneen ñoom façon ñoom ñi moom seen bopp yi leen mu topp ñi moom seen bopp yi léegi mu topp jóge nañ foofu nañ dem benn dëkk bu ñuy wax Soudan xam nga Sénégal lañ jógee dem nañ fan dëkk asiatique nañ dem Soudan waa léegi seen diggante ak yàlla ana Allah fii seen diggante ak yàlla wax leen ba ana Allah fii ban Allah ngeen sentir fii déglu leen Allah ngeen sentir wala instant Yunus bu amoon tabar rek bu ci dóoroon nii day dem day jàll. mais ñaseen ñoo gën a garaaw am na yu nga xam ne si envoyé mu la ko ñaseen yi moom seen jox ma ko ay sabar la quoi yooyu ay sabar la. jox ma boobu ñett laa leen tegal léegi ok léegi nañ dellu Sénégal. benn aaya bu yàlla wax ne ku toog ci mbooloo di dajaloo di wax Allah wala ngay tudd yàlla ko yonent ak saaram loolu su ko génnee ci alxuraan rek ma génn ci xalifa parce que dañ ko sox ci loo xam ne loo ci laal mooy tax la aaya bi rek ci alxuraan wax naa la pour la kasira yaa ayyuhal lazina amanu sallu te yàlla subhanahu wa taala mu ngi ne yonent bi mu dum mooyu ñu nga xamante ni ñoom bàyyil ma ñi nga xamante ñoom dañoo jël seen diine bi def ko laxab ñoo xam ne ay foo caaxaan nañ def seen diine bi subhanallah tey ñu dem ba nga xam ne ay jullit yu woote woo yonent bi topp ko yonent bi nga xam ne yàlla def ko ne mu dum mooyu bàyyi ñu nga xam ne ñoom dañoo jël seen diine def ko ay foo ñu nga xam ne dañuy askana si yonent bi du wëlbati ko def loolu comme yonent bi waxoon rek di ngeen topp maanaam yoonu ñu leen fi jiitu donc yahudi ak nasaraan yi ba nga xam ne buñ duggoon si maanaam paxu lézard sax di ngeen leen topp di ngeen fa dugg naam xam nga loolu subhanallah te tey ji yaay gis koo xamante ne woo yaayoo nee na jàng na xadis nee na jàng na alquran nee na day tafsir maam jàng na on va dire xam-xam sariya yi ñëw ne wu yaayoo dafay défendre genre yi. ñaan ngeen partager vidéo bi bu baax ngeen tapoter ko ñu leeral dëggu yàlla bi.